Mazao TV. Mazao TV. D'accord, léegi on reformule la question. Lan moo tax nga dem directement hôpital est-ce que da nga doon ut ay preuves ou pas? sama frère bi comme ni ma ko waxee woon rek balaa ngay dem police ou wala ngay dem gendarmerie il faut nga yor ay preuves moo taxoon ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff. li ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. lan ngeen seet moom. Sidi Ahmed mën naa wax ne sax ndey ak baay rek lañ bokkul te mën naa wax ne sax ñoo bokk ndey ak baay parce que lu mu mënti xewle taxaw na lu mu mënti metti na ko te lu mu mënti xewle taxaw na. Est-ce que wax nga Ousmane Sonko mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw sëy kese la seqoon ak man bu fekkee ne mosul sëy ak moom na waat na jàpp ba set teg kaamin waat bu fekkee ne mosul seq ak man waxatuma sax viol bi wala mosul sëy ak man rek laay wax. ñaata yoon ngeen sëy? sëy nañ lu bari loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol répété sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko mais bu fekkee ne ëpp loolu waaye bu fekkee ne mosul sëy ak man na waat teg kaamin jàpp bés bu ko defee man dinaa retirer sama plainte te lu ma ci góobe ma gar ko mais ta foog naa ne instant bi ñu toll Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am comme nuñ koy waxee il faut que dëgg bi feeñ te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko maa ngi ñaan justice def liggéeyam bu fekkee moom moo tooñ nag na justice def liggéeyam. Ousmane Sonko nee na yàkkamti na procès bi te yokku dina jib fi ñu ko foogewul. yàkkamti procès bi mënul weesu instant bi man maa ko gën a yàkkamti parce que li tax ma ne la maa ko gën a yàkkamti maa ngi nii mënuma dem fenn mënuma sax bouger fenn te moom au moins moom mu ngi doxi ay soxla te man mënuma génn fenn parce que ñi may wër la maa ngi dégg ay menaces maa ngi jot lu nekk moo tax yàkkamti gi mënu koo yàkkamti parce que man maa ko gën a yàkkamti. diggante bi da nga fa gisante ak président Macky Sall. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ñu kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bii nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon sey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc def la saako di la saako ba nga sonn si nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole. moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollatuñu ci moment boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram yow la ko mën a am. waaw parce que li mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne Ibadou la biir këram alors que non. moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu dëkkaale biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man. ba ma demee ci gendarmerie ba sax dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg nañ def liggéeyam mu bàyyi ma rek après ma dem sama yoon parce que bugguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg di ko si ñàkkal fedd man tamit bugguma woon keneen ak keneen di ko yëg di xam ne ci massage laa doon liggéey
en fait ñu bari dañu ne complot la que dañu la manipuler. moo est-ce que xam nga ni dañu la fay 40 millions am na ñu ne 15 am na ñu ne 40 est-ce que xam nga conséquences yi am si loolu lépp bu fekkente ni. pour ne conséquences yi wala ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis am xaalis récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee toog ci moom comme nee na futur président lay doon ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu. foogoon naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne damay xaas amaana sa xaas boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax dootoo amaat ci sa vie normale dootoo génn comme ni nga war a génne. pour terminer ban est-ce que am na benn gynécologue bu lay suivre actuellement. ci femme yi ma demoon femme yi nga xamante ne ñoo doon lii nii femme yooyu ñoo ma ko proposé woon mais dama gisoon ne jaru ko. non est-ce que jamono ji am na gynécologue bu lay suivre. non non. am nga carnet prénatal. carnet prénatal comme. jigéen wóor kayitu jigéen wóor. wala nee naa loolu du ma si wax. loolu du ma si wax franchement. merci jërëjëf. maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay mosuma gis kuy monsieur le président ñu kii nii président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko teg bët Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bii nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko yàlla ma yàlla jël te bu fekkee ne gis naa ko yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw. lan mooy li ngay sàpp léegi li la gën a ñor lan la. li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na wala comme Macky Sall mooy complot ci kanam bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seey ak ay jabaram wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram. daf ma doon wax ba wax ma li nga xam même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax. waaw pour ma wax leen benn jour février bii passé le 2 bi bu ma koy mujjee wax nee na ma dafa xula woon ak benn jabaram même ba muy ñëw sax mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo mu sol benn robe bu rouge waaye faalewu ko parce que fu man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel man lay takk. kon demoon ngeen ba bay laamisoo bay waxtaan. mosuma moom mooy waxtaan loolu mais man mosuma waxtaan ak moom mooy wax loolu. donc daf la saako di la saako ba nga sonn si nga jéem a pour say preuve pour mën ko boole. pour mën koo boole moom nii la ma ko waxee woon te pourtant mën naa wax ni sax gagné na parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam il est prêt à tout te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi ñëpp dégg ko tollootuñu ci moment boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan te wax ne mën naa ko wax maa ngi ko koy wax direct fi a gagné. nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram yow la ko mën a am. waaw parce que lu mu déclaré biir këram la moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram alors que non moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon c'est diamétralement opposé. loolu woo ko sonaloon. est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam c'est un crime c'est très grave. pour dire jusqu'à présent. est-ce que xam nga ko. xawma ci dara. jusqu'à présent laa la wax. mosuma koo bëgg a manquer de respect ndax mosuma jàll ko baat wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man ba ma demee ci gendarme.